xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu ñëw ci jëmm ji nga xam ne moom moo di Awa Boucar Ly moom mi nga xam ne kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal na ko foofee nga xam ne moom moo di ca Sénéra waaye itam Alioune Sall proposé ko ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu fal ko foofee ginnaaw nomination moom mile di Awa Boucar Ly ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi am nañ ci naqar gu jéggi dayo goo xam ne waaye itam jàppal ci ak maire kile nga xam ne nag moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ku ne gis na li nga xam ne moom moo fi jaaroon mu di bi ñu nommé ki nga xam ne moom moo di Samba Ndiaye mi nga xam ne danoon saaga Ousmane Sonko waaye itam di yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko teg ci ndoddul ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ca jamono ba nga xam ne ma ngay nekk ca Macky Sall loolee nag nekk loo xam ne lu ñuy ñaawlu la lool waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi xeexal projet bi financé li nga xam ne moom moo di projet bi tamit am nañu naqar ci nomination bii nga xam ne kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye defaat na ko kile di Awa Boucar Ly mu nekk loo xam ne nag bu yàggee ak yebeel la fay mujjee nuru ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais donte na sax ñi ngi wax ne président de la république mooy xool ku ko neex mu nommé ko loolu dëgg la mais na nommé ñoo xam ne maanaam gëm nañu li nga xam ne moom moo di projet bi na nommé ñoo xam ne gëm nañ projet bi yàgg nañoo gëm projet bi waaye itam mosuñoo wax ci lu ñaaw xam nañ ne parce que dof kenn mënu fee dof ndax ñoom xam nañ ne ñi nekkoon ci pouvoir bi jàll ñoom xam nañ ne bu baax ñi nekkoon ci opposition bi muy Ousmane Sonko ak ñeneen projet bii nga xam ne tegoon nañu ko pour Sénégal nekk na loo xam ne projet bu baax la ci réew mi te ñoom ñëpp dañoo taxawoon contrecarrer li nga xam ne moom moo di projet bi ba pare di ci yëkkati ay kàddu yoo xam ne yu doy waar la kon nag lii bu yàggee dafay nuru li nga xam ne nag moom moo di yabeel njëkk nañoo gis ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fal ki nga xam ne moom moo di Samba Ndiaye Sénégalais yi wax bàyyi coow ba ci biir dégg nañ bi njiitu réew mi génnee li mu ci wax waaye itam ñëpp nangul ko compétence waaye ñàkkul ay compétence yoo xam nit ñoo xam ne am nañu compétence waaye itam nekk ci biir Pastef te loolu muy dëgg ju wér këng Pastef ñàkkul li nga xam ne moom moo di ay cadre waaye itam ñàkkul ñi nga xam ne ay nit yoo xam ne am nañu compétence ci war a mën a nekk ca poste boobee nga xam ne teg nañu fa Awa Boucar Ly lii nag dafa bokk ci li nga xam ne maanaam du mooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo la fal maanaam bañ a def li nga xam ne moom moo di seen bëgg-bëgg bokkoon na ci li nga xam ne moom moo daaneel Macky Sall bu wëttuwulee moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu gëstuwaatul li nga xam ne moom moo di askan wi wala sax gëstuwaat ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fal waaye itam di ko diglu buñ fàtte ne maanaam ñi nga xam ne ñoo fi jaar maanaam politiciens yi fi mosaana jaar ñoom ñoo daan jël xaalis bi ñoo daan jël seen xaalis di financer seeni militants comprendre nga kooku xam nga ne mënoo koo wax fi mu jaar mais ñii nga xam ne jamono ji ñoo leen fi teg Sénégalais yi carrément ñoo jël seen xaalis financer seeni campagne waaye itam financer bépp activité boo xam ne parti bii di parti Pastef da koy def Sénégalais yi ñoo ko financer ñi nga xam ne gëm nañ projet bi waaye am na ci ñoo xam ne sax amuñu ay carte ñi voteel Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ci ëpp amuñu carte li nga xam ne moom moo di carte Pastef waaye ñoom la ñu bëggoon mooy changement nag boo koy wax doo jëli ña nga xam ne ña nga woon ca système ba waaye itam daan wax ay kàddu yoo xam ne ñu bëri jamono ji buñ koy digluwaat dañ koy ñaawlu donte na sax moom Awa Boucar Ly li Samba Ndiaye waxoon moo gën a garaw fuuf li Awa Boucar Ly wax man ci sama gis-gis ndax Awa Boucar Ly dëggalut viol ba nga xam ne doon na ko wax ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko dane Ousmane Sonko moo tooñ boppam buñ ko tuumalee loolu moo tooñ boppam waaye itam tegaat ci yeneen ak yeneen comprendre nga waaye même Samba Ndiaye ni mu doon waxee ku ne xam ne moo gën a garaaw ni Awa Boucar Ly waxee waaye ñoom boo gisee li tax sénégalais yi naqarlu lii bu baax a baax moo di ñii dañoo nekk ay niti système gis nañ ko mook ak njiitu réew ma woon Macky Sall ci photo waaye itam
bokk na ci ñi nga xam ne daanan wax ci loo xam ne day xaajale ay nit maanaam ay wàllum xeet ci page Facebook am mu posté loolee nag nekk loo xam ne lu ñaaw la wax dëgg na yàlla am saar gu mel noonu waruñu leen a jël saar gu mel noonu waruñu leen jël di leen teg ci kanamu askan wi boo xoolee jamono ji ñi nga xam ne ñoo daan jàppale li nga xam ne moom moo di projet bi maanaam ñu nekk ñoo xam ne ñu ràññeeku la ay Mollah Morgun ay Ousmane Tounkara ñeneen ak ñeneen patriote yoo xam ne ñi ngi ci biir ñi ngi naqarlu ay Cheikh Anne ñoom ñëpp ñi ngi naqarlu li nga xam ne moom moo di nomination Awa Boubacar Ly te li ci gën a doy waar moo di fii ak 600 maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye kooku dañ ko maanaam nomination bu garaaw la am maanaam fi ñu ko teg fii ak 600 ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mënu ko faa dindi moo xam décret lu mu manti doon mënu ko faa dindi loola nag moo gën a doy waar ci mbir mi kon nag maanaam wax ji mën nañoo wax ne sénégalais yi jamono ji dañuy naqarlu rek waaye mënut a yàgg fii ak 6 ans ki nga xam ne moom moo di Awa Boubacar Ly fi ñu ko xas a teg kenn du ko fa jëlee waaye nag lii dafa war a indi loo xam ne maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi nga xam ne sénégalais yi wóolu nañ ko waaye itam Ousmane Sonko wóolu ko parce que bu ñu ko votelee Ousmane Sonko moo tax Ousmane Sonko moo joxañ ne doy na ma jikkoom doy na ma moo tax ñu voteel ko kon nag war nay gestuwaat bu baax a baax xam ci nan ak naka la jotee li nga xam ne moom moo di nguur gi Ousmane Sonko moo ko joxañ moo tax gars yi fal ko te lépp loo xam ne am na tey yi nag du ñu balaame ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi ndax am na ci ki ko proposé njiitu réew mi ndax nee nañ Alioune Sall moo ko proposé Alioune Sall ministre bi yor wàllum communication télécommunication boobu ministre bi yor wàllum télécommunication moom moo ko présenté Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon nag lépp lu ñuy wax moom lañ ko war a wax mais nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye war naa gestuwaat bu baax a baax xam nan la faloo ak naka la faloo ak lan moo tax ñu fal ko changement lañ bëgg waaye itam changé li nga xam ne moom moo di système bi boo ko boo nee système rupture la ñu woote nan ngay jëlaatee nit ñoo xam ne ci système bi la mu bokk amul compétence amul nangam mais système bi la mu bokk ña fi nekkoon amoon nan ay compétence mais ñàkkoon a jub moo taxoon ñàkkoon a jub ak di salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi ak ñi leen fal moo tax ñu jëlee leen ci fi nga xam ne fa la ñu nekkoon teg fa ñeneen teg leen fa yéen ñii kon nag war ngeen def seen kéemtulaay kàttan maanaam la daloon Macky Sall ak ay nitam bañ leen a dal loolu jar na ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax jamono ji réseaux sociaux yi kenn mënu ci réeral kenn Macky Sall li ko daaneel bokk na ci réseaux yi kon nag lii nga xam ne jamono jii ñeneen ñi ngi koy wax ci réseaux yi bu leen ko xeeb di leen ko diglu dafa nekk loo xam ne lu leen di amal njariñ la waaye itam dana tax ngeen gën a yàgg ci lii nga xam ne ci ngeen nekk mu di gouvernement bi lii nga xam ne dig ngeen ko askan wi ngeen mën cee nekk waaye itam rupture bi nga xam ne woote ngeen ko ngeen nekk ci mënoo ne rupture nga woote ba pare di jël ay nit système di ko dugal loolu du ma ci d'accord kon nag gëstuwaat leen bu baax a baax ñi leen fal te di leen déglu loolu bokk na ci li am gën a am solo Samba Ndiaye Samba Ndiaye jàll na Awa Boubacar Ly daanaka 6 ans duñ ko mën a laaj dara fii ak 6 ans maanaam fa ñu ko teg président Bassirou Diomaye Diakhar fii ak 6 ans mënu ko faa jëlee kon nag li ñu war a def ñoom comme que ñaar yi jàll na sénégalais ñi ngi koy naqarlu bu Samba Ndiaye moom xam nga yaa ma gën a xam mais nañu fexe ba lii nga xam ne dal na leen ci Samba Ndiaye ak Awa Boubacar Ly bu mu leen dalaat ci keneen man naa waat ne bis bu leen dalaatee sénégalais yi duñ leen ko baal te góob ma ne maanaam Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu fekkee lii nga xam ne def na ko jamono ji sénégalais yi kaas waaye itam waxu defut dara góob ma ne maanaam bu ay élection amaatoon suba sénégalais yi danañ ko voté wala sax ñi ko voté tegoon ci bopp réew mi danañ ko voté